am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko. Yow loo resi fan yi saa yaa ngi belli de. Baal naa la. Xamoo la yow. loolu mën ko wax léegi keroog bi ñu génnee noonu lay dem fii jënd ay yére nii ma jaar gis benn shop ma dugg fa laa fekk junior moom foofu lay liggéeyee léegi. waaw yii macha allah bitig bu ne moom fa laa jëlee li ma sol nii gisoon na xawee belli tuuti ay def jongo ma. yaa ngi million kay fa ko jëndee naa loolu fa laa ko jëndee xanaa yaa ko financé ndax moom ngaa kii foofu yeggagu yaa ko financé de. dangaa baa doola nag. nga naan yëgagu fa. ah dama wax rek. loo tax yi nag nee na ma benn moom ak benn frère am genre ñoo moo ko financé parce que je sais pas mais man nag gisaguma ko xamaguma ko. li may wax xam nag mais jotaguma ko gis. dégguma ko kan. papi. papi. ok. lu xew. déedéet am na loo ma waxul. non damay ñëw. wax ma daal. xaritam la defe naa ne kooku daal jànq dama ko gis bëgg ko ak kii wuy bintaawa ngi la bintaawa. non billaay sans caaxaan nag dama ko gis bëgg ko. ay doomu yaay. frère fis na ko. yaa ngi si téléphone bi rek. billaay gis nga de. mais waxuma loolu démb. ma demee saal booy. maa dajeeg benn jongo boo xam ne. booy bi xool la may tiin di ko xool nii ndax njool. booy bu saf. loolu sa problème quoi keroog yaa ngi may tëggal nii naa ma ay booy bu njool laa dajanteel saal ba te bërki deewu maa ngi gis benn booy bu neex génne sa gaale. bàyyi nga xale bu saf mais léegi da ngay jàpp say sàcc di ma bàyyi si biir tey xaw ma sax lan moo tax nga wax ma ko nii. non bañ a loolu waaye booy bis bañ a loolu waaye quand même nag. yow xam nga ne sama waay nga man yooyu du ma la ko nëbb ban booy la kan la. waaw booy deuxième mai bi xam nga booy bi may wax bu baax pour dox. waaw booy man booy nag damaa bëri ñu may liiree. ayee booy deuxième mai bi Binta la. waaw moom la kay. booy Binta la booy boobu xeexkat la déglu ma rek walay wax nag xam na nga ëppal booy bi day xeex bëccëg di xeex guddi ku du ragal de booy bi xaw naa maa rey su ma dawloon bi leex damay rey heure yi day fekk ñu tàggee ma coow booy boobu daa sëri. yii ëpp na amul xam ni muy bëggee baax. waaw amul sincère. waaw sa amour a dof. xaritam boobu daal moom en fait bëggoon naa sax ñu waxtaan si mooy loolu xamoo ko bu baax mais dama ko gis si moom ay qualité yoo xamante ni si biir yoo xamante man damaa mën a jàng loolu ma tëb dugg ci ay relation mais dama ko bëgg xaw ma ko nag à 100% mais bëgg naa ko te jàng. laa xaar wax nga ko. xaw damaa bari kees nitu kees la mais dinaa ko wax mu ko bëgg de bu baax am kersa doo ko woo nga use ko wax ko looy xam lu kañ nga ragal. dama kii rek xam nga relation yi moom. ah déet nañ ko waxtaan yow kay commencé sóoraale doo jël xale bi di ko seppal use ko ne ko dama laa nopp balaa keneen du ko jël ngay perte. man gisuma ko de waa. jën xanaa dama laa réer. yow kay yaa ngi non xam nga nii mënuma ñëw ci moom nii brusquement dugg ko nii comme si buru damay rejeté. looy teg nii gaan. yow wallaahi yow. mais nag li sa problème mooy doo woon gaynde de say combat ni da ngay gagné vite fait. yow ma sama noonu yow naka jekk nga xam sama noonu musul demee noonu xam nga dañ maa yàq man sama combat daraan duré mais léegi dañ maa yàq booy dama ko dengeñ rob ko caxabal booy bi jéggi caxabal dëgg ma mbot ma yaakaar na fa la yem bu caxabal bu la caxabalee da ngaa war a waaw mooy loolu noonu mais yow lii sa problème mooy say combat dañ lay gagné vite fait ñëwal may jox la si comprimé yi ngay waaw gën a. waaye man naanu may comprimé waaye boo ko naanu nooy def. man dama naturel laa. naturel yow. yow moo tax nga yaa ngi nii xool li nga toog. yow da ngay dem saa yaa ngi mel ne bant. waaw baax bàyyi jox ma numéro am mooy loolu noonu ma xam. yow loolu gis yow. jox ma numéro am rek. mooy jël sama temps di ko def nànk di ko nax comme xale di ko wootal. yaakaar te ay wootal fu ma xewate. yii ku góor ki du genre ñooñu. ñi nga jël dugg leen ni ñu nangu ko yii ni ma
gisee dafa calme cool en plus bariwul wax amul ay va et vient benn place lay toog calme tout le temps la des fois damay def noonu daal di def del traversé noonu bàyyi ko sànni bët yooyu noonu. amul amul yu nëbbutu yooyu noonu ay waay. yaa ngi dund mbëggeelu xale di dàkkante. ngay dàkkante. waa léegi nga wax ko li ngay ressenti ba pare avant mu lay gaañ wala genre. lan nga xalaat. moom laa gis de léegi moom xam nga wane woo benn sixième si nga quelque chose boo xam daf la intéressé mais boo nga entamé ko mu teel. mais xoolal avec plaisir man xam nga sama waay man loo bëgg sama yàlla ay jàmm mais wi ma affaire bi méttul de. ngay jàpp jox ma may jàpp. waaw léegi bu jeexee jàpp mu neex. bu jeexee waaw di raay mbéy mi. waaw wàllum sëy bi rek. ah mën naa sëy rek. waaw del di mais du xam nga ni nga koy gérer. du métti. waaw méttul waaye mbëtt la de. deuxième mène saf la def saf. booy xale bi kan la booy kii waaw. wala boobu dëkk fii di bëri. kii nag dama jox numéro am xanaa. après jaaragum. waaw ma jàll bu bari. dangaa dof. mais problème bi du loolu en fait man dafa ma tëjul portam pour ma mën a oser wax ko samay sentiment si moom dama koy demander amitié mu accepter ma ko jànq bàyyi ma dem ak sama stratégie dangaa dof bàyyi ma tegal ko amitié ñu dund loolu maa moom ba si kanam avec le temps ma miinal ko sama bopp. day xam ne dangaa foos ku baax bul forcer leen na bu ko laal amitié woo ko ci pet nga wax ak moom lu mën a dégg bu mënee nangu bu mënul mu bàyyi. dana la rejeté pour yow mosu laa rejeté kañ nga commencé sooy tamit bu baax. ah en tout cas wala nekkatoo ah. kon baax na mais daal junior bi tëggam baax na xaw ma danga koo financé di ma ko nëbbu xaw ma dafa jël financement xaw ma. ñëpp loolu la ñoo xam maa koy financé papier boobu la. bi tëggam wàcc na. dama faa jaar xool bu sama bët yi am. ma ne ko wekkil ma en speech. daal koy foor xam naa diine sax xam naa dinaa fa jaar jaww. ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko. waaw booy ren gis nga mercato bi Barça def booy ren moom xam naa équipe bu ma jàpp dama lay tas. saa yoo xam ne dangaa bañ Barça nag. bari la faral bëgg ay waxu Barça ci boppam. bu ñu bëggul Barça yàlla xam ne Barça du jël tous. yow xool sa yow bari équipe daawam bi yow moom boo jël moom ren moom dootoo jëlee dara yow ren laa gën a taxaw. maa mais ma nga gën a taxawee ren yow. Neymar Mbappé. Messi ca kaw ga. Marquinhos Kimpembe. ay Ramos si suuf. da ngaa dof rek. sa équipe boobu xam naa ne sa gànnaar gi ci digg. sa équipe boobu moom day fandeej rek. booy xoolal wax jooju sax nañ ci génn. damaa bëgg ñu waxtaan ci démb. c'est moom lii rek moo sa problème yow dañuy wax jëm nii yow nga wax jëm waxi démb passé na ñu ngi ci tay booy. démb wees na mais fàttaliku sa démb day tax nga mën a nettal sa tay booy ah. daam yow boo bëgg sax man bëgg naa fekk wax ma. yow moom yow war ngaa xam sa démb parce que yaay mag bi xamul dara ci àddunaam. waaye. tey dama bëggoon ñu waxtaan. waxtaan. mbaa jàmm la. jàmm la kenn. dama bëggoon ñu waxtaan sama cadre papa. dama ci bëgg a xam lu bari parce que à chaque fois mu toog ak sama xarit dañuy wax seen papa te man mënuma ci dara mënuma ci wax ci sama papa léegi tey dama bëggoon nga wax ma loo xam ne fu ma toogee dinaa mën a wax. tey ànd sa papa de soo ma ci laajee pour waxtaan ceeg man dinaa ci sawar parce que papa ku baaxoon la ku bëggoon njabootam ku sonnoon ci yéen ku bëggoon ay njabootam sax ci saraatal mustaxima musul lekk bàyyi njabootam musul naan bàyyi njabootam soo ma ci laajee dinaa ci sawar lool. Papi man bëggoon naa xam ndax ay dara si suñu maam Kocc Barma. suñu maam Kocc Barma de géej la woon da ngay tànk rek mais du mës a jeex am na benn bis naa leen nettal nag tey ci histoire am joxaale leen ñaari caax ndax bis doon na di suñu maam Kocc taxaw daal ni ku ma yónni la te ku ma fenlooy dinaa la fenloo bu dégg wax jooju daal ni Kocc moo wax loolu ñu ne ko waaw mu woolu Kocc
jox ko fas ne ko dama lay yónni dëkk ba boo demee nga ni buur nee na mi ngi fii ñëw léegi Kocc dem bi mu demee daal di salaamaaleykum mbooloo mi ñëpp fay ko mu ni buur nee na mi ngi fii ñëw léegi su ñëwee nag ay waxam su ñëwulit ay waxam man nag maa ngi dem. ndax sonn na ci yéen ba yàlla dogal mu dem jom jooju nag mu defoon ci yéen moom laa fas yéene man mii seen yaay ma mottali ko moo tax ma bëgg ngeen góorgóorlu bu baax di def lu baax di wax lu baax di teg seen tànk fu baax ndax loolu rek la seen papa bëggoon te man mii seen yaay tamit loolu rek laa bëgg ndax looloo tax ba seen papa demee bëgguma dara ma takk sama sër takk sama digg bëgguma ngeen xiif bëgguma ngeen mar ba yàlla indi ma lii yëpp may liggéey di daan sama doole moo tax sa papa soo ma ci laajee dinaa ci sawar ñaanal ko fa mu tëdd yàlla jéggal ko waaye papa ju baax ngeen amoon papa ju bëggoon njaboot papa ju yërëm njaboot papa ju soutenir ay njabootam. d'accord maman dégg naa li nga wax bu ko defee sax heure bu ma toogee sama xarit mais mun na wax sama papa ci lu rafet et bon yàlla baax na. sa papa de saa boo toogee say morom bu la laajee ci sa papa war nga cee mën a wax waaye li ma lay dénku rek mooy ngeen góorgóorlu bu baax yaa xayri xam ni yéenay samay doom te góor baax na jigéen baax na gis nga xayri gëj naa koo dégg xaw ma ci lan la nekk su ma tëddee guddi sax duma nelaw ma bëgg rek ngeen góorgóorlu leen bu baax yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg moom xayri moom dina ñëwaat waaw koy ñaanal rek moom tamit. bi mu demee daan ni buur dem naa ba ñëw buur ne ko yaa waxoon ku la yónni nga yónni ko ku la kàcciloo nga kàcciloo ko yónni naa la kàcciloo naa la ndax dëkk boobu man duma fa dem léegi nag buur ne ko Kocc ne ko man de kàcciloo ma ndax ba ma demee dama ni buur nee na mi ngi fii ñëw ci ay waxam su ñëwee waxam la su ñëwul it ay waxam la te yónni naa la it ndax bi may dem waddal naa it di may dàkk fas ne la sëggal jox may nga sëgg jox may kon yónni naa la man tamit te kàcciloo naa la boo demul say wax. yow kii bu weex yi doo ruus da nga mag ñu fuuf. waaw mais yow man maa la mag mais yaa ko mag la moo tax bi wax doo ko rus yow. mais lan moo tax ñuy rus fii ñun ñëpp ay morom lañ dañoo war a fàttali ci démb di waxtaan suñu biir ku nekk loo xam wax ko sa morom wala am déet. te bi yow sax yow foo déggee wax yi ngay wax. boobu fu ma déggee wax jooju yëpp sa yoon nekk ci bi may commencé fii nga ma wax ay fàttaliku démb da ngaa bëgg ay waxu démb ni ngi ci tay. mais yow da ngaa fekkee démb yow tey nga fekkee léegi ba pare xam waxi démb yëpp yow jaaxal nga ma de. suñ maam yaa ngi fi woon de booy ah. jaaxal nga ma trop moom. yow yaa jéem a xam dara sa àdduna. non du loolu. li ma def ba xam lii la moo tax defoo ko yow tamit ba xam ko. parce que intéressé wu ma. waaw man nag damaa intéressé ma xam nga ñëw di la ko kon yow intéressé wu looloo may laaj ma ko xamee. jaaxal nga ma boobu. waa léegi yow caxi moo des. yow moom yi kese la intéressé ay cax. sa wax soo sax tëdd daam yow nag démb bàyyi ma rek man maa ngi si pek man tey wax ma dégg. moom ngay nekk. léegi naa leen cax ay cax mais suba ngeen koy ceek ndax dañoo war a dem jàngi suñu leçon yi. non suba 8h laay dugg. waaw man suba 10h laay dugg rek xam naa ne moom. waaw baax na léegi bu njëkk bi mooy loo xamante ni dafa am solo ci te buy sangu di ko dindi deuxième bi mooy maanaam bàyyi ma yi maanaam animaux yi yii nan ak yiy jur bu ngeen ñëw bu subaa ngeen bind ko si fay indaale lépp. yow xanaa nga jàpp ne ñu ngi dañu yomb yi ngay laaj. ay animaux yi nan ak yooyu. soo mel ni sax balaa maa tëdd ma def ko nga naan waaw baax na. ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma
na jiko nit am jiko